moom originalité. nañ liggéey. te bàyyi yi ñuy def nii. alors sens am na solo wax nga ko léegi que ni waykat yi nañu waajal am na ku yegg si bëgguma cee jaar. waaw dama ni gars yi xale yi waaj leen. seen papa ñëw na. lu tax nga wax lool. waaw parce que nekkuma seen papa ci jëmm. nekkuma seen papa ci kii. dama nekk seen papa rek ci woy yi. maanaam da nga jàpp nag leen dàq way. waaw loolu mooy. mais temps yi gem bi mooy ñi ngi toog nii ci émission bi rek. temps yi gem bi tàng na de parce que tey bu nu gisee benn njóogu may nekk doomu banlieue wayen fi way wu rëy muy na bagage yi dugg ñu jékki-jékki njóogu may def benn recul mel ni ku toog di seetaan gem bi après nga ñëw toog ne waykat yi nañu waajal seen papa ñëw na dañ laa dee mais wala dañ maa gemoon nag. man yàlla dogal. tolof yi moo bari woon. liggéey yi soxor yi. ah bon subir jot nga subir loolu. waaw soxor yi ki ñaan yi. def voix bi mais sant yàlla. parce que man dégg naa ñu ne am na sa benn concert boo demoon bay def mais jour boobu noonu est-ce que mujj nga ko def ndax problème mu voix bi. waaw gis nga. loolu nu mu demee woon ñu téye sa voix nga dem ba mënoo wax sax. ñu dégg la. ah bon lan moo gën a metti loolu. mais sant yàlla. kon Ndiogou Mbaye jot na dund loolu yëpp. dund nañ ñu gën a metti loolu ci musique. ñu musique def nañ dund nañ ci lu nekk. dimbali nañ ci ay nit ñu wornu. ah bon. jàngal nañ ay nit ay woy